Abdullah ibnu Samha ne déggoon na yonante bis muy xutba ba tudd naag ak saalihu ga ak waaja ko coroon te mooy xudaar idim baxasa ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaaha kooku xudaar la tuddoon waa ju doy waar la woon ju kàccoore moom moo ne yommet daal di cor naag ga ba yàlla wàcc mbugal googee yonante bi doon xutba nag ba tudd waa jooju jàll nag waxaale ci mbirum jigéen ñi waar nit ñi ci ñu taxawu leen te bañ leen toppee niñ mel te taxawu leen ngir yàlla mooy wax nit ñi ci mbirum jigéen ñee ne leen kenn ci yéen mën naa mere soxnaam mbaa jaam bu jigéenam dóor ko ndax mer te balaa jant be so mbaa bu guddee mu daal di koy woo bëgg a tëdd ak moom bëgg a faj ci moom bànnee xam wane ne kon jekkit leen dóor te amul lu ko waral daal ëpp naa def mu jàll nag waar leen ci loo xam ne daañu ci faral di ree te jël ko lu mel ne kenn rëccili ga am kàddu ne loolu mëtta ree loo xam ne yu sa bopp xam nga ne da nga ko def kenn dana ko def daanaka ñëpp koy def ne loolu lu ci kenn di ree daa am béréb yoo xam ne ñoom rëccile googu mu am kàddu mook tisli ak saqat lañ yemale jàppuñ ko dara am béréb yoo xam ne moom dañ koy jàppee gàcce nga xam ne moom ku ko def ñu reetaan la mu ne